جاوبت بالفرقان ربي المعين ملكت نفسها وزهزات اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان سيد الشهور وأنزل فيه القرآن موعظة وشفاء لما في الصدور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي كرمه وبجله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار ما دامت الليل tukawwaru ala nahaar. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim. sant yàlla mi nga xamee ne moo def weeru koor muy sangu weer yi, wàcce ci alxuraan def ko mu nekk waare, def ko mu nekk saafara ñeel ci dënn yi. maa ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla, amul nenn, amul bokkaale. di seet ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. yàlla moo ko teral, moo ko màggal. yàlla na yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne ñooy tànne fi li feek guddeeg bëccëg ñu ngi toftaloo. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte ñëw ak yéen ci sunu waxtaanu koor. xam ngeen ne ñu ngi ci weeru màgg wii, weeru tedd wii di weeru koor, di weeru taxaw naafila, di weeru jàng alxuraan, di weeru goreel ci sawara, di weeru njëggal, di weeru muñ, weeru yërmande, weeru rafetal, weeru dimbalante, weeru jàppalante, weeru ubbeeku, weer woo xam ne dañ ciy ubbi buntu àjjana yi, di weer woo xam ne dañ ciy ful jëf yu baax yi, di weer woo xam ne dañ ciy nangu ñaan yi, di weer woo xam ne dañ ciy yëkkati daraja yi, di weer woo xam ne dañ ciy jéggale bàkkaar yi, weer woo xam ne suñ borom da ciy tabe ci jaamam yi ci xeetu taraama yi, di ci wàcc ay xéewal. yàlla farataal ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallama jotli ko mindi fi ginnaaw ba mu ko wooree digle ñu war ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xibaar ne képp ko woor weer wi bëccëgam yi nga woor ko, guddeem yi nga taxaw ji di ci naafila ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaabo, yàlla jégal la say bàkkaar. kon weer woowu weeru màgg la, weer wu bari ngëneen la. démb nag jotoon nañoo ñëw ak yéen ci xamle lan mooy koor, xamle tamit xeetu koor yi. démb sunu waxtaan foofu la demoon. xam naa kon tey dañuy ñëw rek ni leen ko waxoon. démb waxoon nañ leen dinañ ànd ak yéen ci surut sarti koor, sart yi tax koor war ak sart yi tax mu wér, ak sart yi nga xam ne daa boole ñaar yëpp. dafa am sart yoo xam ne sartu wu jóob fa xat la. am sart yoo xam ne nii sartu sixa la. am sart yoo xam ne nag sartu wu jóob wa sixa ñaar yëpp moom la. kon loolu tey fa la ñuy jëmale sunu waxtaan ak yéen tey incha allah, ndeem soob na sunu borom. kon noo ngi ndokkeel ñëpp ci weeru tedd wi, weeru màgg wi, weeru bari ngëneel wi. sarti koor nag bokk na ci albulux. faaw nit ki majeur, faaw mu am xel, faaw mu am islaam ba noppi nag am kàttan ci woor, maanaam wér ak bañ a tukki. bu dee albulux nag nit ki su gisee, bu dee jigéen su gisee fóot regal wala mu gént, wala mu sax kawri naq ak kawri poqtaan, wala mu am na ñuy wax fukki at ak juróom ñett, waaye am na ñuy wax it fukki at ak juróom, bu ko amee majeur na. wala bu dee góor mu gént.
kon yooyu yëpp ci sarti koor la mooy majeur am xel doon ab jullit am kattan ci woor am wér ñàkk feebar ba noppi nag bañ a tukki nga xam ne koor du war ci ku feebar koor du war ci ku nekk ci tukki ku tukki bu dagan mën naa bañ a woor bu koor gi jeexee mu fay ko koor it koo xam ne attanoo ko du war ci yow koor it nag du wérit lu dul jullit bu am xel bu ràññee ba tey it dañuy sart bu dee jigéen mu set wecc ci réegal ak deretu gësin yéene ji am na ñu ko def ci sart waaye am na ñu ko def tamit mu bokk ca ponk ya te mooy ca kanu ya kon bu dee ci almalikiya ñoom dañoo wax ne sarti koor ñetti xeet la ba ci njëkk mooy sart yi tax mu war te mooy albuloox mooy majeur waxoon naa léegi indiwoon naa ci yiñ koy xàmmee ñaareel ba alqudratu ala sawmi nga am kattan ci woor loolu mooy suratul wujub bi nga majeur ñu togg la jëf fukki at ak juróom ci lenn ci wax ji wala fukki at ak juróom ñett moo gën a siiw waaye am nañu wax fukki at ak juróom rek bu ko gone gi amee majeur na togg nañ ko jëf wala bu dee jigéen mu gis régal wala bu dee góor mu gént wala sax kawaru poqotaan ak kawaru naq bi ci des mooy nga am kàttanug woor bu dee sart yi koy tax a wér nag moom lislaam la koor du wér ci ku dul ab jullit faaw tamit koor jot weeru koor dugg si am nañu ci boole yéene waaye am nañu ko def ci ponk ya bu dee sart yi nga xam nag mooy suratul wujub wa siha maan mooy faaw nit ki am xel ku amul xel koor waru ko faaw mu set ci dereti kësin mooy jigéen ji bu amee doom ba noppi deret jooju di génn wala régal faaw weeru koor dugg weeru koor du war woor weeru koor du war lu njëkk weer wi di dugg sa moo tax ba demee ca Misbaahu Saalik mu ne awjibhu bis sahri wa bi ihtilaam wa saxa bil xaqli wa bil islaami kon nee na bokk na ci sartu koor weer wi feeñ nga xam ne kon nekk nañ ci weeru koor ak albuloox te mooy nit ki gént koor warul ci gone soppuñu ko ci àqam ca saraaba la wax nekke niñ soppee ci moom julli xam nga gone dañ koy digal mu julli lu njëkk mu mësër ngir mu entraîné wu ngir balaa toll ci ñi di ko togg jëf mu miin ko ndax moom dafay baamu ci bis bi dafa wute koor nag koor moom at ba at lay ñëw te gone gi bu mësëragul di woorit mën na koo lompañ loo moo tax fa yëkkuruhu amruhu bi sawmi li zaalika kon ba tey it koor balaa wér nit ki ànd ak xelam ku ànd ak xelam ku wér di koor du ko war waaye faaw nit ki tamit doon ab jullit kooram nga soog a wér xel mi sart la ci suratu wujub wa siha ci la bokk kon ku wér di koor waru ko koor warul wérul ci moom ci la gën a wér bu dee lislaam tamit sartu siha la am nañu wax tamit sartu wujub la foofu wax ju gudd mi ngi ca ndax dañ ne ñi dul jullit yàlla diggal na leen koor ndax koor jaamu yàlla la te yàlla moo ne yéen nit ñi jaamu leen yàlla waaye nag balaa wér nit ki doon ab jullit kon li am te am daal mooy sart yi ñetti xaaj la
sart yi nga xam dafay war dong te mooy weer wi dugg si nit ki majeur nit ki am kàttan ci mën a woor koor warul ci ki nga xam ne dafa màggat ba attanu ko wala kii nàmpal soo ragalee ca doom ja alku wala largu tor wala ki nga xam ne dañ koo ŋa ci mu bañ a woor wala koo xam ne dafa tukki ñu koor warul ci ñoom ak ki koy tukki bu dagan boo xam ni mat na lu ñuy wàññi julli bu dee tukki bu dagan kooku koor waru ko soo wooree nag baax na waaye soo wóorul dagan na mën naa nekk am na sart boo xam ne nag sart wujub la wa siha sart yi koy tax mu wer tax mu wér sart yi nga xam ne day tax mu war tax mu wér booba ba ci njëkk mooy alxaqlu faawu nit ki ànd ak xelam faaw mu set ci deretu mbërëk ak gësiñ koor warul ci ku gis fóot jigéen ju gis fóot koor waru ko waaye bu koor jeexee nag dafay fay ku gis deretu ngësin ku am doom ba noppi deret jooju mu gis moom itam koor waru ko te du wér ci ñoom ñaar ki dof ki fàddu nga xam ne xelam nekkut ak moom nga xam dafa wér di xel kooka moom itam koor waru ko am na sart yi nag yi nga xam ne ñoo koy tax a wér dong nag sart yi nga xam ne moo koy tax a wér muy lislaam am na ñoo xam ne foofu nag boroom xam-xam yi war nañ ne mooy koor gi warul ab yéefar am na ñoo xam ne war na ko waaye bu ko defee du wér waaye boo demee ca Sara Misbah Salik moom nee na koor war na ci yéefar bi ndax sun borom moo ne yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum te moom ci jaamu yàlla la bokk waaye nag walakinahu laa yasihu minhu ila ba'da islaam yi waaye yéefar bi bu wooree du wér kooram nga du wér lu dul daa dugg ci islaam bu ko defee nag yéene koor gi moom ci arkaanu sawmi la bokk waaye nag am na ñu ko boole ci suróot yi kon gis ngeen mi ngi noonu ci liñ doon leeral ci sart yi kon mi ngi noonu almaliki yi moom ne ñu wax nañ ne koor ñetti sart la am ñetti xeetu sart la suratu sart yi tax mu wer sart yi tax mu wér ak sart yi nga xam ne suratu wujub la wa sixati maan bu dee ci saafi yi ñoom dañ koo xaaj ñaari sart rek suratu wujub ak suratu sixa bu dee ci saafi yi sart yi tax mu war mooy albulux musër lislaam xel nga attan ko nga wér nga ñàkk a tukki bu dee sart yi koy tax a wér lislaam ràññee ñàkk a gis fóot ak deretu ngësin bu dee ci xanafiye ñoom ba tey ñoom sart yi ñetti xeet lañ ko def sart yi tax mu war te mooy lislaam ak xel ak mesure sart yi tax mu wér mooy nga wér ñàkk a tukki laab ci deretu gësin yéene bu dee xanafi yi ñoom lañ wax loolu la ñuy wax bu dee xanaa bi la ñoom itam ñetti sart lañ ko def sart yi tax mu wér lislaam mesure ak mën a woor alqudratu ala sawmi sart yi koy tax a wér yéene dogug deretu fóot ak deretu gësin kon sart yi koy tax a wér ñaar yooyu la bu dee suratu wujub wa siha moom ba tey lislaam la am xel ak ràññee kon mbokk yi mën nañu yam fii tey ci sunu bind bi ñu nekk te doon wax charte yi nga xam ne mooy sarti koor yàlla nañu yàlla defal koor gi ñu woor ko ni ko borom santaane te mboolem li ci borom digg yépp ñu am ko te yàlla bu mu doon sunu mujj koor
kon incha allah bu subaa ñu ñëwaat yéen ci leneen ci koor incha allah suba danañ ñëw ak yéen ci ponki koor ak ay sunnaam loolu it lu jar a xam la lu am solo la wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.